Wadial maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri ma nabaat uqsimu bi rabbil mashaariqi wal magharibi inna laqaadirun alaa an nubaddila khayran minhum wa ma nahnu bimasbuqin فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة zalika yawmul lazi kaanu yu'adun. Sadaqallahul azim. suñu daara nag dëkkandoo jàmm ca gën la tudd ba pare dañu amaat beneen tur nag mu tudd safinatu saada maanaam gaalu texe gi nga xam ne bu ci dugg da ngay texe ñuy ñaan yàlla nag daara ji yàlla na ëpp nii di jaajëfal nag awa bu baax a baax di ci teg suñu ustaas la ñuy jiital ba avant suñu ustaas sax imam Moussa Gueye la ñuy jiital ndax moom moo ubbi daara safinatu saada yi nekk ci Sénégal yépp ak leneen waaw suñu ustaas nag mi ngi nii tàyyiwul benn yoon sonnul benn yoon Géejawaay lay jóge di jaabante di ñëw fii di ñu jàngal dañ koy ñaanal rek moom ba yal na yàlla tolli suñu waaw ñu leen di dalal bu baax nag wax dëgg yàlla di leen sant tam ci ñëw bi ngeen ñëw seet si suñu njaatige bii di aw ndax dafay suñu njaatige ba pare waaye nag man dafay sama sang ndax sama doomi di jaay waaw ñu ngi sant bu baax nag Cissé sant bu am tàmbali waaye amul fu mu yem waaw sa mbokk yi nag ñu ngi leen di dalal nag ak jàmm ñu bàyyi leen ngeen waxtaan. Wadial maskani Touba baat mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soxna yu baax yi te jàmbare amuk taalibe bëgg sëñ Bamba yaakaar ko doyloo ko di soxna yu Touba ca kanam yi nekkee ci diaspora bi les soxna de la diaspora de Touba ca kanam ñooy organiser une grande journée de massification ci Ndakaaru yaatal dajale ñëpp jokk jote ci xéewali Sëriñ Touba yi bés bu am solo boobu samedi lay doon di yemook 7 septembre 2024 bu 15h jotee ca Grand Théâtre de Dakar muy am ci kaw ndigalul sang bu tedd bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg lool Mbacké tànd ko wér ci kilifteefu Sëriñ El Hadji Tako Mbacké ambassadeur Touba ca kanam Sëriñ Abibou Mbacké jëwrinu Touba ca kanam Sëriñ Abdoulahat Abibou jëwrinu Sëriñ Abibou Mbacké Sëriñ Mamour Mbacké président Touba ca kanam Sëriñ Bara Mbacké jëwrinu massification Soxna Bintu Mbacké jëwrinu soxnay Touba ca kanam Sëriñ Khadim Thian président commission Touba ca kanam diaspora ak mboolem jëwrini Touba ca kanam yi ci diaspora bi Sëriñ Massay Ndir premier vice-président Touba ca kanam diaspora Baye Sëriñ Gueye deuxième vice-président Touba ca kanam diaspora président Touba ca kanam Europe Sëriñ Modou Atta Seck président Touba ca kanam Afrique Sëriñ Talla Sall président Touba ca kanam Amérique Serigne Mbaye Tène conseiller spécial soxna Ndeye Diop Jannatu présidente bu mboolem soxnay Touba ca kanam yi soxna Alimatu Dukure jëwriñu soxnay diaspora bi ak mboolem soxnay diaspora bi soxna Maguette Ngiraan mbindaanu Cheikhul Khadim première vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam soxna Koumba Diop mu Serigne Saliou deuxième vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam soxna Ramou Diouf social soxna Penda Dieng secrétaire Serigne Mor Sourang ak mboolem jëwriñu Touba ca kanam Dakar Serigne Cheikh Kharma jëwriñu massification de Dakar soxnay Touba ca kanam yi ci diaspora bi nee nañu ñoo ngi ci woo jullit yëpp di ci woo tarixa yëpp di ci woo mbooleem daayira yi ak mbooleem association yi ci Sénégal les soxna de la diaspora de Touba ca kanam nee nañu bés bu am solo bi ñoo ngi ko marraine soxna Bali Mbacké Muntaxa parrain bi nee nañu Serigne Ablaye Dia Séniko mu diit bés boo xam ne fas nañu fa yéene rendre hommage soxna Mame Diarra Bousso borom Poroxaan bés baa ngi noonu grande journée de massification à Dakar avec les soxna de la diaspora de Touba ca kanam samedi 7 septembre 2024 à partir de 15h au Grand Théâtre de Dakar ay ca murit laaj nit ñi lu ñu mën dugal ko fu ñu xam Wadial maskani Touba baat mislas mi abijaayi xayri man nabaat